man de tuuti naa trop ci conseil président Macky Sall parce que xale laa ndaw laa rek man ñoom ñëpp peut-être ñooy sama tudd mais li ma mën a wax mooy bu xamoon Ousmane Sonko du xeex ak moom parce que Ousmane moo gën ci moom. ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. maanaam dama koy seetlu bi nga xam ne parce que tey yàlla na ko moom waruma wax parce que ñii ñooy samay kii mais yàlla dafa def ma jege trop aussi ñoom it aussi jege ko trop ñu xam ci moom lu bari Ousmane bi ñu ko rajee en 2016 dafa ñëw mu ne ma ah petit frère man de rajo ma ne ko dégg naa ko fekk mu fekk ma tudd naa mu ne ma rajo nañ ma de mais yàlla baax ma ne ko yàlla mu ne ma ne ko am nga xaalis mu ne ma sama compte ne defe naa 85 000 moo ci ma jël xaalis bi ko def mu sànni ko ci suuf boobu mu ngi am compte EGBS mu ne ma 85 000 moo ci mu nekk inspecteur principal des impôts et domaines. Il a été radié alors qu'il avait dans son compte pour ça une somme de 85 000 francs dans son compte mondial. Après cela, j'ai sorti de mon portefeuille de l'argent pour le lui donner, mais il a jeté l'argent au sol en disant qu'il n'en a pas besoin. J'ai essayé de le forcer à prendre ça, mais il a pris la clé des champs. Après cela, il a été victime de beaucoup d'injustices. Parce que Ousmane a son style. C'est un révolutionnaire. Et puis, c'est un homme de principe. C'est un homme qui est attaché à un certain nombre de valeurs. Il faut gagner les valeurs. Il faut gagner. Il y a deux choses que Ousmane, je ne peux pas dire qu'il l'est d'abord, mais il n'est ni pense, certains pensent qu'il a des ambitions démesurées en termes de conquête de pouvoir. Mais pour qui connaît Ousmane Sonko, Ousmane n'est pas le profil type à vouloir par tous les moyens accéder au pouvoir. Il a un détachement très marqué vis-à-vis du pouvoir et de l'argent. Je vous donne un petit exemple. C'est pourquoi il est difficile de se battre contre lui. C'est parce qu'il peut se battre avec des gens avec qui il ne partage pas les mêmes idéologies, mais également les mêmes passions ou les mêmes objectifs. Quand on se bat contre quelqu'un qui va accéder au pouvoir systématiquement, alors que vous êtes désintéressé par le pouvoir, il est difficile de combattre celui-là qui est désintéressé par le pouvoir. Ousmane Sonko est comme ça. dafa am ñaari yëf yoo xam ni moom intéressé wu ko muy pouvoir ak alal keroog dama fa dem ma jël sama kalpe ba ma jëlee sama kalpe parce que su ma toogee comme fii laa koy def ci ginnaaw daf may gêner du ma am confort ma jël kalpe bi teg ko mu ne ma ah sa waay yow da nga yàgg yow ku yàgg man ko lu tax mu ne ma parce que man kalpe ça fait des années xaw ma calpe musuma pratiquement man du ma utiliser calpe ma ne ko mais yow dans ce cas comment est-ce que tu fais pour vivre mu ne yàlla rek donc ñi koy xeex xamuñu ko Ousmane xol bi dafa rafet dama koy jiiñ ci Serigne Touba kenn gënu ko xam man de tuuti naa trop ci conseil président Macky Sall parce que xale laa ndaw laa rek man ñoom ñëpp peut-être ñooy sama tudd mais li ma mën a wax mooy bu xamoon Ousmane Sonko du xeex ak moom parce que Ousmane moo gën ci moom pour ñi xam Ousmane Sonko président nag bon mooy kilifa gi waaye xamul Ousmane parce que bu ko xamoon toog ak moom rek dina xam kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñi koy xeex xamuñu ko dañ ko sori ceux qui combattent Ousmane Sonko sont loin de lui, ne le connaissent pas mais il suffit d'être en contact avec Ousmane Sonko pour savoir quel est le profil de l'homme. C'est un pardonneur. C'est quelqu'un qui a un cœur
pur, un homme dépouillé, un homme cash comme on dit. Et c'est ça, Ousmane Sonko. Détaché du pouvoir, un homme détaché de l'argent. Ceux qui pensent que Ousmane Sonko a une obsession pour le pouvoir peuvent déposer leur clip et leur clan. Parce que c'est pas ça le personnage d'Ousmane Sonko. Il a un détachement véritable vis-à-vis du pouvoir. Alors, comment se battre contre quelqu'un alors qu'il vous dit que moi, le pouvoir, l'accession à la magistrature suprême, que j'y aille ou non, ça m'est totalement égal. Il se combat, il se bat pour les principes et il se bat pour les Sénégalais qui sont pays. Et c'est important de le dire. Parce qu'il n'a pas une obsession folle pour le pouvoir. C'est pas ça le personnage d'Ousmane Sonko. Ousmane est quelqu'un de généreux. Xol bi rafet na. Il suffit de lui parler pour savoir qu'il y a peut-être une sorte de dichotomie entre Ousmane Sonko